ñam samaay jigen ndeysanaay mustarshi de lañu yu effacé wu am yitté lol ndeysanam taxaway ku nek ak taxawayam ndeysan mon koy fateliku ndeysan sa wa fer bu matul 10 ans dina ma jaxal ndeysan ba jot ben lettre bu nga xamné waxuma lañu bind ci bir lettre ba way ci kaw enveloppe ba dañ ci bind ni seul contre tous et il gagne waxin la lamu yek rek la wax wa to bokul ci ñi fanatique nak wa intellectuel pur la wa ñaari fan ak ni ma jotat benen lettre bo xamni dafa xaw répéter lu mel nonu mané gis nga deug rek mo am solo wa fuko yalla yeglo nit ñi rek yalla yeglo nako nit ñi te bobu rek mo lay intéresse wa bu ko defé kon ci walu gu mel non dañu jëm ci ligéy deug li may bouger yépp ma ngi organiser wu autrement waye kuñu xam fo jëm ok lo tax mani paté rek ñu bari tax di jaax la fekk chaque chose en son temps wa am ko xamni mom bu la né xaar ma rek demal nga tok xaar rek wa ndax luñu waron def ci fukiat wala ñaar fukiat ci tawfiqu yalla ak barke leeru kilifa man nako def ci 72 heures bu ko defé rek l'essentiel moy kenn ku nek na sétat bopam te yokkat yitem te yokkat taxawayam e djoum yi nak ñakku fi am waye tam délégué bi mama sa wax bu am solo ma serigne mustapha mané do amone ma ci sa bir rek lañu mëna yaqé parce que fi lañu yalla sédé sa hadar lañu yalla sédé motax buñuy yaqé fi lañu yaqé mais duñu yaqé fenen parce que duñu dem fenen lolu waxin la waaw way fekk na du question sax yaq amna yonentibi sallallahu alayhi wa sallam limu wax ni inna lillahi ibadan laysu bi anbiya tayghbituhum al anbiya bi maqamatihim wa qurbihim ila Allah yonenti bi neena am yalla ngi jaam yu nga xamni duñu ay yonent et pourtant yonenti dañ leen di ñé parce que maqama yañu am ak jégué gañu jégué sen borom fuñu jaar ba am ko te yonenti yeguñu ko fekk na laysu bi anbiya bimu wax dañu wax ne laysu bi anbiya itashri'a walakinnahum anbiya u ilmin wa suluk amna ñu nga xamni amuñu garatu yonent buñuy jox sharia mais amna ñu garatu nek yonent yuy ram nit ñi bala ram mo jot am nga ko xaar ba nit ki tiit di jaxle pour ku ko ram ba ba tardé nga da ngay ram nit ki bala buy soxla ram motax ñu nek anbiya wa ilmin
wessulu motax liñuy rawé yonenti tax ñu di len ñe moy yonenti sen umma da len di wër ñe ca jaxle di japp sen mbubbi pour ñu sakal len pexé budé ñi nak la yahzunuhumul faza'ul akbar parce que lañu waron def feulé fi lañ ko défé loloy tax nak dinañu len wax lu né diw fonkul ay bokkam diw bolewul ay bokkam ci bopam fekk tour yoyu ma len wax ñu réhabiliter len qat'ur rahim bobu da fay valable ci sen walla motax ñi yoré responsabilité ci ñom yafirru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi day daw ñep tamu valable ci mom parce que nit boko waré wallu te wallu bi fi la te mom dara je le gem ak barké te bu ko topé yakku ndax fa minhum zalimun li nafsihi ظلم بيتا لولاي تخ ليلي nga am lo minel nit sax ba yag mu melni dang ko dinti wat lele dina ci am ñu ci salit ndax defani da nga len faté fekk kérok nga len gëna fat ci sa bop khalifa mbay ngi rerek dama mbokk mi cheikh mbeng legi ciota bi da fay wax buma yeureum ko wa ma li baxul de ma sur sar mom ma ngay xulo rek ngay xul rek dama yow da nga tu es méchant wa yow da nga soxor way mo ko telephoné foné mu ni ma dara ma ngi fi ci kérok boudi gu tang gi rek damay defa dan ci su mo ma yow baxu man ma ken du tamal nit yen ni bon pire ku rir ku dotu le gis mu dof complètement ay yi reva dan ci su ndaysan way fek na rek wa laqad khalawtu ma al habib wa baynana sirr araq min an nasim idha sara bu jinne zola dakar waw ku yek danu lu deg dan ndaysan da ngay beug yu bare man ko wax ben mbok ni ko nagn ko wax soxna yu jigen yi moy bat bobu soxna sofi wax ci bammelu serigne babakar la jol kenn ñom la laaj waye maniko waxal soxna yu jigen yi ni len sen ñaq mo upp doole sen pexe fas sa jeuker pour mu nop la seuf ci lalba seuf armoire fune nga seuf pour se jeuker top za ganal mais bis bu renversé wo doole ba muy ñewé la muy yaq puna kon jaru defal sa ñaq rek bu nit ñi fexé won ba ëllëgit yow sa mir yalla ko yoré ta inna allaha la yudhi'u ajr al fasidin gexna sofi dem limu am daf ko ñak gexna motax nak ku bëgg lu bax rek muy goor muy jigen ñakal du la téré nak nga wut lu la mussel parce que muss lay baxna waaw da ngeen goor gi ci gamu gi wax na len batay de len ñaan de len muslu ndax yoyu mu tuddu te ken gisulen waye man nañ len bañ gêné parce que waxuma ñun waye
ndati ge bima len bolé le superviseur bi len des superviseurs mu ci daïra bi té du responsable bu ñu xam billahi mu ngi ci daïra bi moy ñamu len don wax ca ndar wa keur mam makar pendaya dama nan ko ñu na rek ñu rek la ñu ni ko mamu lo jot Barakallah, Nissan. Ni man nga len fetelel man ma kero jinn nga sol scooter nga ñewé ci nga ma jëlé yobuma ba ca sen diwan ñom ñepp nga tok ñane len amu lo jot ki la len bolel mu ngi ci biir mbolo mi ñu waxante lañu waxante pour ñu signer ni nangoon nañu koku ni ko may yewit ben charte lañ lay jox bu fi ñew mukk indi fi lu mu la waxul waye mom la ko jaaxal neena bañu fa joge ma jëlat scooter bi ñu and makoy delosé li gis rang bu guddu ta rang ba ay maga ci upp ta mak ñoñe ñepp ñu ngay len di fekk seen médaille ci seen denné ñu diko dindi diko sanni ci suuf ana ciir yi len joxon nangu nañ ko wata il faut faire attention daw ci ba ngay amé tank ah billahi wal kitab lepp luma wax nit wala ma ni nité mbako wax bu fekke ni amul yalla mo ma gisse ak yonent bi yowmal qiyam wa wa Allah ndeysan atana tabarkalla wasa'il yi ak ghayat yi muqaddimat yi ak nataij yi ñu laj ahlil wasa'il hiya allati tubarriru al ghayat أم الغايات هي التي تبرر الوسائل est-ce que fin yi ñoy justifier moyen yi wala moyen yi ñoy justifier fin yi ñu ne du ci ben mota gis nga lu mata teylu la mag buy titero ci kanamu nit ñi magama yar man magama yar trafic d'influence la parce que mak yar la taxul nga gën fi ndax fa Musa alladhi rabbahu jibril kafiru wa Musa alladhi rabbahu fir'aun mursalu kon yef yi nekul ci fi nga jaar yef yaangi ci fi nga muju fan la jibril ak ni mu tollu yar ba nopi kamu yar weddi yalla Fir'aun yar kamu yar nek yonent kon loxo yi ñu jaar amu ci solo nataij yi rek mo am solo te nataij yi nak ci irada yalla la aju lo bëgg bëgg ci nit baax lo ko yene yene bu fekkul yalla fas yene mu nek da ngay sonal sa bop da lu ci man do nek delo ko ci kin ko wara delo wa moy sunu borom wa bu tere nak nga am yene wa waye tam bañ di xeb rek bu ken ni tardena bu ken ni li bu ken ni la digeunte subak tisbar sax nit man na fe def lu ko yob wal janna l'essentiel moy nga xam ko amal affaire wa lolu rek la
bu ko defé kon nak ñuy baye xel yoyu rek te bañ di jaawale yu bokul mu delu ci li gor gi waxon ci gamu gi ñi xalat xétalé xétalé xam xam yi ak ñi xalat xéxalé xam xam yi yow yaay set motax science science bala atté bal tak bu noppi science bala atté bal tak bu noppi parce que mo liggé ngannaay bi té liggé ngannaay bi bu noppi diko xol manoko fokk mu set fu mu expérimenter kanay bi motax muy créer fitna mais alquran li yité moy fitna fitna buñ ko ëmbé nañu fexé ba bu mu juddou wala bu juddou nañu fexé ba bu mu fa maggé et puis c'est tout واتقوا فتنة اوكي لولاي تخ لا اله الا الله لولو ريك موما انتريسيون بيسكو لي ما دون جيني موي نيو غامو با جي سوبغا غا ديف وقتان نيت ني كومونتي نان لي لا سيرين شيخ واخ لي لا مصطفى واخ bobo ma neexul ma bëgg ñu simplifier affaire bi ba bu ñu xeyé rek ni li la gor gi wax mu jeex lu ñuy commenter newu li la gor gi wax kuy jang nga dem jang jeex na parce que gis nga nit ñaara ko sekk حرية أك عقيدة سنغر أك سبس بس نغر دف لي جيس لو سبب كي باتو أنا كي للي سنغي parce que li ñu tuddi ni culture de soi mo am wala culture de moi mom nak ci culture de moi bobu sangor ci lay jare ak yow batu ana mu xaw firi li wolof di wax ni sama bop ma la gënal waytam comme al fadl lil mutaqaddim bala ngay jema mom dara te fekk amna kuko djel ba nopi wutil lenen batu ana ana bi ngay wax yalla djel nako ba nopi innani ana allah innani ana allah jeulal damaire yi ci dess yep boné ante mu yaq ci allah ji boné ante mu yaq boné antuma mu yaq boné antum mu yaq boné hum mu yaq boné hun mu yaq yalla ni la ben rek ngay wax mo wala bal qul huwa SBN Morshid yeen ñi abonné gul abonné len gaw ba salé clous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Morshid votre satisfaction est notre fierté.